Assalamu alaikum. Wow, in a way, in Sharia, Fop, Shimina, Fop, Kepunwana, Anonaga, Nunambutka, Imaske, and Simna Nun a travers New York TV. Lemanunga, General Misana, Rev Jean Litter, wow, again, Binne, New York, wow, Mafre, Pusser, again, a New York, Arimel Men, Najangit Men, Amakit Men. In a way, in Sharia, New York TV, in Sharia, Nunapa. Waaw ñojor TV waaw mo hit commencé wu ñom waaw ñom mom wax deug nuri meena ñojor xana def ka rap tona waaw depuis na inde bu tamit def élève ma vrai na école fane ya ina ma vrai mais waaw mo lem nga dal waaw saison 2016-2017 waaw te ñew licence waaw pareil pour refi mbir saison 2016-2017 ñom mom waaw lema lem nga amour fa passion rek be ka am ten. Wow, en plus tamit waaw té ref na tout fana té donama waaw ndax té élève ré dum kem né lay tanuma waaw étude primaire ké mi secondaire ké fop waaw mé fiti na ñoyor waaw réta mbo premier mé giano ñu waasa nga ciang hanné sa wa mo lem gaay ñom tawn mé ja na tout fana ya lay donama ref rek té ref ka na gaay tam waaw ma ko ina def champion ka anona na gaay maté am mata den ken inspiré in waaw ñom waaw gil maam tena ro koy waaw depuis na ro kum ten dal ke jehuma ten na tera ko koy waaw hejal limale ma koy yado na ñom na nga nangom boña ina jiham dal plus de 10 drapo me ke langta waaw drapo le etuma jang RF 2016 décembre 2016 ten etuma jeo drapo ñom na AIC boru geja adamala a organiser dina. Waouh, combat, waouh, Windy la ref, jam combat, waouh, le 12 novembre, Inch'Allah, Palmarin Gallo. Waouh, wadje promoteur fana na faka den madel le mana mai de solidarité. Waouh, combat ke koi, heja, waouh, promoteur fane ten giam palmarin mafre. Bon, apparaite jang do numéro et sa contacte am. Et te contacte am, am faka tin fe anonaga den def entourages. Waouh, bo combat fane awaro genon, again wane na jega le 12, Inch'Allah. Et ma fille de Kako et Genjanda. Je suis un peu adversaire de la fille de ma fille. Je suis un peu plus jeune que je suis un peu plus jeune que je suis un peu plus jeune le 12. Ablaye Diouf, je suis un peu plus jeune que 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 je suis un peu plus adversaire que presque suis un peu plus jeune que je combat fane combat amba pataref ka wa combat amba pataref ka mais imbiro mbir we chodel sans ticket pour avoir participé na combat ve ndax te combat fane wente gana inten nak tadik wa ken waralu koy wa wi ngoya ten wi ne fop wa pour te apporter un soutien wa wan sikta in to an ga injehe dara ka refer na njom ton defa bi ñojor wa yo no anu say njom ton pare tamit pour défendre couleur ñojor wa couleur il di salum sahlem ka kon ina way let now kino kino bay wa o garo dole ana inna komba fane mfanna ke fop koy wa le ma goy ga abiye ke tamit ke pon wa anona ga bu haji dal wa wore tanga min ma kanu jihaden min ala min nyima wa wore tanga si nyalla hanu jihaden mana ma malay wa bo madina bo ba ba bo damal dal wa ina ngo ya nyojo ra fop koy de ngaron sikta inna komba fane wa ngiro ya le fi ana indam le 12 novembre inshallah ticket ke ticket lengo e jara 2000 francs wa o deta manam 200 000 fo du dal na total ken tan bo ina we let now kino kina bay wa apport go e ngara apporter a une soutien dal wa ina we ngo ya kullukum wa wa ñojor jonwar wa palmarin amunde falia wa wa ñojor bo faya ko dal aha in basé wol leng wa wa il suffit ko wa wo imbir ne participer ay rek manam jihaya ina waaw jongante fane ten na ref ka manam ina ki dikander le waaw jenga victoire ina ki dikander le ina ko faref inshallah comba waaw comba fane ina mba jan waaw naturellement rek waaw ndax tay ñom mom inde fe ten genar waaw inde fe ten genar waaw injanga o drapo nu te ref na waaw même
injanga tara po dak so yeng oleng kon ka tamit refe ka inda mu yorta jaw yale ten fitunna waaw ngoya wiine fop na komba fane koy aha ngoya autorite ken def na ñojor waaw willi ma nga say njum waaw xoyate na grand frère es waaw le professeur l'écrivain le philosophe waaw felwin sar waaw te garo sikta ma paax paax waaw yimbo anun sikta inna komba fane waaw xoya la batante waaw watu jom no ngoyante na paax paax waaw te ngara ndam ta in ngoyate en waaw monsieur le maire de Genoar te ref la sanassar waaw jeunesse fane we ngoyam waaw apporter un soutien na komba fane ke anona ga indi han palmaré le 12 inshallah waaw ina we ngoyate en fop waaw isukna in ke waaw ndax te komba fane komba ñojora ref rawatina koy we écrit ñomin ka waaw jaria écrit ñomin ka fop waaw passage ina jaria den fop waaw komba fane isuk ten na garil ka bo palmaré waaw apare den jangi da auto bo palmaré tamit token mom yobé bon financement la ci halisa la ci kon ino we ngoya o kino kin let na o bay waaw gardam ta ino gardam indi jeunesse fane waaw ndax komba fane komba ñojora ref waaw ndax te couleur ñojor ten waru mo défendre rek inshallah waaw ino we ngoya fop bertan na saate fane anuna ga men indi men ngenu tere fierté in tere fa ñojor waaw ngoya keppon wa anuna ga bina ñojor refo waaw let na mo bay namam nga waaw bi nun waaw wonde kor nun non dan nun general mbisane hoya nun na komba fane ten le 12 inshallah waaw hoya ten jonwara waaw hoya ten falia falia waaw munde munde bazar siwo basul waaw palmarin waaw hoya soko na weten waaw ñom baato fop ina we ngoya nun ten waaw rawatina nak waaw frère ke in anona ga wena diaspora fane to ande fa bina ñojor waaw soit to ref Espagne wala ref Italie France waaw et cetera man no waaw na ref waaw général misané xoyam na ko mba fane aha in nga ngiya commentaire ke koy waaw inshallah na nun gidma nun ton sakku wana ñun ñaan waaw ngir ke nu mbuna in ya sama ya lay fadnin waaw ndax te mbaay dara ina ngoya ten fop dal rawatina koy ñojor ina ngoya ten ñojora fop waaw nu nga ron sikta inna ko mba fane le 12 inshallah rabbi waaw ina we ngwaaj le koy dwer servane waaw ngeda na no jam rek ngeda na no wot tamit bo le 12 inshallah dal o yale ci ay ndam tokum waaw ablaye diouf ina we ngeda na no wot dal fa jam aha ngir te awaho o fadi ni nyal na bes fa na fa jam ngeda ko yale ci ay ndam tokum inshallah dernier mot ve waaw bato simna fop rek waaw simna écrit ñomin ka fop waaw simna yones wa anona ga waaw mes amis d'enfance wa interdit waaw mais simna nu na pa waaw gidma grand ke mi anona ga waaw FC Barcelone FC Barcelone ino we chiare anu na pa waaw chiare ka a big last tamit grand es waaw ndax te a participer a ten trop gidman ton salana no yale batin aha simna ñojora fop de ay lima nga ñoom quoi waaw gidma ay SFAPS waaw gidma fop dal waaw gidma tamit way anona ga waaw ten ref cheikh aliou diouf waaw sang vatte deu fana waaw noé simna na pa pa waaw baton chiare a fop dal ngoya wiine dal de ngaron sikta inna komba fane le 12 novembre inshallah na palmaré ngalu ino we ngoya ten dal kullukum ah sakuy wa ñaan ko ino kino kino ndebo nga bono ma quoi a de ngeda na indalo yale fiana indam inshallah rabbi inshallah ah ok merci ñojor tv ñu contana en déplacement ke tamit déménagement ke ñu contana na nun rek ah jaajeuf way ca kaw ca kanam merci beaucoup.